dafa yéeme quoi. yéeme na de. dafa yéeme taxaw di set mel kuy sang borom di wàcceel allahu lu leer nañ ci yow nga koy setal muy leer nañ àdduna bi yëpp di ko gis nga taxaw di wax carrément ci biir tribunal taxaw ne leen man charia laa gëm taxaw ne leen man damay jihaad loolu wax dëgg yàlla man c'est la teg ko ci principe yu wóor yu leer bu leer nañ xam ne bokk la ñuy taxaw ci baar bi di fen de mal di wax jihaad ci sa xam-xam dëgg yàlla vraiment géopolitique man waxuma dara mais xam-xam géopolitique bi rek imaamu Sénégal yëpp dañoo war a demaat jàngiwaat fële kër ga lañu war a ñëw jàngiwaat macha allah yàlla fay yu ñëpp amiin jërëjëf jaajëf la ilaha illallah jili noo gisee procès imam bi may ma rek jili may ma tuuti rek may ma rek procès imam Ndao li ma si bëgg a wax mooy dama bëgg Sénégalais yi maanaam di maandu ak di wax loo xam ne maanaam moom nga xam ñi nga xam ne tamit ñoom ñooy nettali ñu maandu di wax li nga xam ne moom moo xew Sénégalais yi bàyyi toog fi ñu toog ñu leen benn waay wax rek ñu gëm ko saa ñu koy analyse. wala léegi loo wax yow léegi si procès bi nii tey imam bi taxawam bi loo si wax yow. waaw noo gisee imam bi yow noo gisee imam. man lii dafa am loo xamante ni dama si am betteel man ni ma ko doon déggee doyoon na waar si man xeetu jiixi jaax sama xel ba nga xam ne mënutoon ñàkk ma toog déglu imam bi mu wax. sérieusement man li ma jàpp mooy war nañ ko mën a jàpp si loxoom rek bàyyi ko leen ñu. loolu la ñuy wax kii dañ ko war a tabaxal université nga naan ma ay jàpp ci loxo ay milliards lañ ko war a financer tabaxal ko université. salaamaaleykum imam di ngi ziar imam noo gisee waxtaanu imam bi procès imam bi yàlla day nattu julit melu ko toroxal am àllu ndaw bi yàlla ko toroxal mun na xale ba léegi si sànna ne fii li lay fi génne ndam kenn dund ci dara nii Macron nii Trump mais man xamul ma jaaxal xam-xamu géopolitique bi te imam deful école juge bi xamul sax li imam di wax man loolu ma jaaxal. ñii xool comme sandwich. mais géopolitique bi laa man géopolitique bi laa question yi comme sandwich ci moom. waaw léegi parce que si digg la xool yi sedd na. waaw man de procès bi lenn rek la may fàttali mooy Sëñ Touba ba mu demee. loolu la wax léegi procès Serigne Touba rek. beneen bi dañu impliqué arabisants yi ñu xam li nga xam ne mooy problème mu arab bi may ñaan le président mu jël imam Ndao def ko conseil ak beneen président bu mel ni moom war na jël ñu mel ni ñu xam li xew ci réew mi ñu mën leen ci conseil surtout ci lu jëm ci diine parce que boo ko xamul mënoo cee wax dara parce que vidéo bii teg arabe la te juriste yi xamuñu. mais waxi def la vidéo bi c'est-à-dire xam nga lu mu wax imam lu wax vidéo dafa leer imam ne vidéo bi li ko metti mooy jurit day perte ñaari camp yëpp te ci suufu jurit dañuy perte te li ko sabab mooy problème bi mais lii ku jàngale xam-xam mais nit jurit maanu dëgg mooy ngay wax ci loo xam ku nga jàngale xam-xam foog nga xam Karim foofu laa jëm parce que vidéo bi li muy jàngale mais ñaari camp wu julit ñoo doon xeex bu ñu avertir boy yi pour xeex bi du intérêt l'islam def naa imam dañ ko war a gën a déglu autorité déglu ko parce que li mu wax la borom xam-xam yu bëri jiyaat du nii lañ koy def ni mu amee tey ñu gis ko ci vidéo yi loolu rek lañ fi doon wax Karim. jërëjëf imam rafet na macha allah jazakumullahu xayran jërëjëf salaamaaleykum papa noo gisee procès imam rajo laa dëkk maa ngi sant am kàddu. jour ba nga njëkkee ñëw sa kër imam doon wax te keebaar naa ne déedéet. dëgg la li nga doon toujours damay laaj ñoom Matar ak gars yi. dëgg la moom daa leer nañ. lii leer nañ de. dëgg la ñu àtte. noo gisee procès bi. procès bi Oustaz conférence la def. macha allah conférence da doon jàngale. lan moo waral da doon jàngal juge bi. lan moo waral fitna yi am si àdduna bi. lan moo waral xale yi di rayante lu tax xale yi di dem ak xam macha allah jërëjëf salaamaaleykum papa noo gisee procès imam bi. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax ñuy leerlu ne imam jullit la ku baax na ku am ngor ku bëgg bokkam ku bëgg bokkam imam xamut lu ñaaw du def lu bon du def lu ñaaw
mukk imam léppam lu baax wax bu mu nekk wax lu baax rek yal na ko yàlla fayal. macha allah jërëjëf amiin maa ngi jëfaay salaamaaleykum sama gars maa ngi ziar na ko waa salaamaaleykum yaa ngi fa tey waaw très bien jaajëf vraiment sama gars yi Papa tey conférence laa doon gis conférence sama xol bi dafa sedd non wallahi billahi xam la moo neex am dëgg ci kaw nit ñi dafa neex xoolee ko tribunal ku fi taxaw di fen juge bi xam na ko ku fi taxaw di fen juge bi xam na la ku yàlla seetal ku bëgg taxal yaay tax barke rasulullah billahi wallahi salaamaaleykum siyaar ak maagal sama gaay ay siyaar yaa ngi jëfaay sama xol bee seetlu ayca mbokk yi yéen a ngi ci procès imam Alioune Badara Ndao bi je pense que gis ngeen ni mu demee tey moom vraiment tey imam bi sigil na Sénégal sigil na islam sigil na képp koo xam da nga réeré woon sax dafa dem ba leen di jàngal lan moo waral guerre yi am Daesh ak maanaam tey cours lañ doon am tey dañoo amoon cours la ñu amoon ci procès imam Alioune Badara Ndao parce que affaire bi doon nekkul woon procès affaire dafa nekkoon conférence la mujjee nekk conférence salaamaaleykum imam bi di jàngale naka lañ war a nekkee di leeralal juge bi di leen leeralal lan moo indi fitna yi non maanaam alhamdulilah rabbil alamin incha allahu rabbi ci kanam nañ dellu si waat incha allah ci deuxième heure fi nag lañ jël pause Karim Gueye woon télé ci poste jërë ngeen jëf ma ngeen suivre nag page bi si YouTube da ngay def Karim Gueye rek nga am directement YouTube ba def Abdou Karim Gueye da nga am page bi ku bëgg am plus de renseignement ci imam bi ci diine ci procès bi yëpp incha allahu rabbi dañ ko jëfante yéen jërë ngeen jëf wasalaatu wasalaam